asalaamaaleykum mbokk yi ñu baaxoo diglu ci seen YouTube Atu Xam-Xam ci waxtaani koor yi ci tàkkusaan gu jot ci bëccëgu weeru koor yi mu nekk li nga xam ne ñoo ngi ko tuddee mujibaatu Ramadan ñu dellu siwaat ci li nga xam ne moom lañ taxawam bii di ñëw muy al ibaadaat ci seen épisode juróom-benneel bi. bokk na ci timit li nga xam ne mooy ibaadaat yi at tajahudu wa sadaqatu wal ihsaan ilal axirin maam ngay saraxe tey rafetal jëme ci ñeneen ñi. bokk na timit ci ibaadaat yi ci biir wooru koor comme niñ ko waxee ngay ñaan di def ay lawraat di ñaan ak ay tarawih def ay du'a yoo xam ne dangay ñaan suñ boroom li nga xam ne si ne mooy ay ngëneel. ndax wax na ne koo xam ne danga woor ba dog weeru koor saa boo ñaanee suñ boroom ñaan gi da koy jël direct amut jàdd amut fenn foo xam ne da ko fay jaarale waaye direct la. ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo xamaloon ne suñu boroom dina dégg ñetti ñaan. ñu laaj ko ñetti ñaan yan la mu ne daawatu zalim ñaanu ki nga xam ne dañ koo tooñ wa daawatu zaim ak ñaanu ki nga xam ne dafa woor weeru koor bay dog wa daawatul mujahid ak ki nga xam ne dafa jihaad fi sabilillah. kon ñetti ñaan yooyu suñ boroom da koy dégg di ko joxe. kon bu ñuy fàtte li nga xam ne addu'a fi Ramadan muy woo ñaan si bëccëgu weeru koor buñ ci di fàtte suñ bopp. amma woor nag tudd di nelaw rek ni ko sama gaay yi defee ak ñangeen yeeg jaañeen yi boo wooree moom dootoo yëngal loxo tànk dootul jóg bokk ci ay ibaadaat. leneen li ci topp nag mooy li nga xam ne moo ëpp solo mooy ni ñuy préparé woo suñu bopp ci koor gi ba làq ci li nga xam ne mooy dajeek suñu boroom dinañ ko leeral ci épisode juróom-ñaareel bi. assalaamu aleykum wa rahmatullah.